doy waar dina yóbbu juróomi mbir mooy allergie sinusite bopp buy métti bët yu neexul loolu daf koy faj biir buy métti biir buy def ngelaw biir buy yuuxu daf koy faj hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj deret buy yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj coono bu chronique ak sibiru daf koy faj waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal te du dëgër taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyi ko moo ci gën. ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ginnaaw bi ñu jógee ci Papa Sow ak Siteu yàlla may ki nga xamante ne mooy Siteu ndam xañ Papa Sow ñuy félicité Siteu di encouragé ki nga xamante ne mooy Papa Sow ñu toog ak tëggkat bi muy Djily Baye Djily ginnaaw bi làmb ji weesoo ñu fas yéene koo laaj ci tuus bi ndax ku ne xam na ne innové na indi na tuus bu sax dàkk bu neex bu nga xamante ne xam naa ne gars yi dinañ ko TikTok ndax loolu dafa neex macha allah ma ànd seeg sama góor sama xarit muy Fadel Niang borom Dakar Buzz dama koy bàyyi moom mu nuyoo su ko defee mu jox Djily waxtaan bi dañ koy ubbee ci Fadel ndax nee naa leen gumba du jiite yoon Fadel maa ngi leen nuyu di la ziar. jiite yoon. jërëjëf Pël maa ngi lay fay di fay ñi ni suivre yëpp ci internet yëpp du ma ci delluwaat li Pël wax rek doy na Djily waaw ñu ngi lay nuyu di la siyaar ñu ngi nuyu ñu lay seetaan. waaw mais auzu billaahi mina seytaani rajiim la ñuy wax rek xam nga di sant yàlla bu baax di nuyu ñi fi nekk ñëpp di si jiital suñu sëriñ sëñ Fallou Fall xam nga di ko sant bu baax Fall yaaram moom tey sonn suñun parce que sëñ Touba bu ñu lu ñu mënti xewle mu neex mu naqari mu tooy mu wow dañ koy gis te kilifa la quoi waaw ñu ngi koy sant di gërëmaat tamit suñu sëriñ Sidi alxuraan Mbacke Bala Aïssa sant nañ la bu baax waaw ñun tàmm nañ buñ demee saat balaa sita bëre dinañ ne bu ñu yàlla dimbalee bañ dem Daaru Salaam jàkkaaroog maam Sidi luñ ko ñaan mu may ñu bañ nañ ko buñ fàttee loolu sax duñu am lu ñu neex kon loolu kon kooku yàlla moo ko boole ñun muy suñu waajur may gërëm tamit sama sëriñ Karasil la xam nga borom diiwaan borom Daaru Moxti waaw sëriñu Baye Ibrahima Seck sama papa di ko sant bu baax di gërëm ñëpp ak ñi fi teew ñëpp Fadel di leen nuyu di nuyu Pël bu rafet. jërëjëf ma lay fay mais li may ubbee mooy démb bis bi da nga koo waaj dama gis nga ñëw la 3 pièces jël kaala gi takk ci ndig li man bi nga njaabaat dama ne oh sama papa do Ndiaye di kat nga ma gis nga njaab ak càmmoñ bi xam nga da nga ko innové ba innové ko càmmoñ bi lu doy waar loolu. waaw kooku waxuma la sax ñun géwél yi mais kooku sénégalais yëpp ñoo koy tiitaroo ak Europe tubaab bi sax dañ koy tiitaroo di ko tuddee seeni doom ndax dafa am lu mu liggéey si aar quoi sabar moom moo ko génnee jéggil ko frontière yi bu ñu respecté tëggkat moom la du Ndiaye Rose suñu maam jooju yàlla na ko yàlla xare àjjana mooy profité waale tamit di nuyuwaat sama beneen maam alaaji maam Mansour Mbaye xam nga di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi parce que sëñ Fallou moom koo xam ne day ñaan président mu koy may kooku ñun mbay ma jaaga Fatim Ngoone maam boo yow ñu ngi lay ñaanal di la wax yàgg fi sa mbaax rek moo tax ñu ngay yëg suñuy soxla ñun ndax ñun suñu soxla ak suñu problème yow loolu dafa ndaw si yow ñi ngay lijjanti ñun ñoo si gën a ndaw boo ñaanu loon duñ ci bàyyi xel ndax jàpp nañ la sax xamooñu donte say njaboot lañ say famille lañ mais loolu réy na suñu trop te ñu bëri tey respecté waat nañu sax ñun ndax yow yaay bopp bi yow boo waxee rek doy na man dama siy santaat yàlla bu wér parce que doomu géwél laa am problème ki gën a rëy si géwél yi ñëw taxaw waxal maa ngi lay sant bu baax maam di la wax yàgg fi suma père Begaay jéeri ngoone maalaw be Samba Baye Moodu ak Matar moom dafa maa bëgg fukki bal ak ñaar ne tuy mais jamono ji nag nañuy waxtaan rek jarul lay bal di tàq xam nga père Begaay maa ngi koy bëggee moom saa bu defee éditique soxla si ay tëggkatu mbër man maay ki muy njëkk a woo buñ ko defee ba mu jeex tamit man faaw ñu ànd ba oto bi ma war a yéeg mu am ay kàddu yu ma dénk yëkkati xaalisam jox ma moo tax keroog bi mu toogee si plateau bi mu ñaanal ma am nu mu waxee ma koy sant bu baax di gërëm doomam Modou Mbaye ak ñëpp ñuy wax si làmb man ñëpp may bëggee ñëpp xam nga ñëpp ma bëgg parce que sëñ Fallou si axlu làmb ñëpp laa seexal jàmm sant bu baax. ñëpp nga seexal jàmm dem li nga njëkk a réussir mooy tuus mi ñu ngi Djily saa bu Siteu jàppee bis mu innové indiwaat loo xam ne day bàyyi la mu indi woon dem génn lu bees. Siteu mi ngi ñëw. parce que premier combat Siteu ba léegi saa bu ma tëggalee Siteu ñu ne ma bul changé bii bàyyi ko fi mais yàlla day dogal
Fadel est-ce que xam nga ne biñ ne suba la open press bi lañ toog januar ba ay 1h du matin noonu rek ma ne ko Siteu suba da ngaa war a fecc lu neex muy tayal ma ne ko da ngay jóg man ak moom ak caatu fora ak mbir mi taxawoon fii léegi maam Faale ñoo fa nekk di ko jàpp ak Abu Ñaase Koli ñoom sax jàpp nañ ne mënuñu fee répété ñoom dañoo tëdd ñun ñu jug taxaw nii di ko jàpp mais du lu ñuy sax créer parce que créer wa gën a jafe moo gën a yomb mais moo gën a jafe am na mbër yoo xam ne bi ñu xewee ba léegi li ñuy fecc la ñuy fecc te pourtant ñi leen di tëggal mën nañ tëgg ay tëggkat lañ mais ñun dafa am lu yàlla def suñu diggante loo xam ne buñ ñëwee na taas mbataa sax buñ demee stade day neex loolu suñu borom moom moo koy jagleel ay doomu aadama te defal nañ ñu ko ñun mis nañ tëgg lu neex mis nañ dem stade feesal ko mis nañ lépp dañuy ñaan yàlla rek yàlla lafal ñu cat Fadel tëggaguma si stade bi man. ngay tëgg. ngeen Siteu lim fecc lépp mbër yi bëre yëpp amul mbër buy tuus ba mu jeex te sama œuvre man du si dugg maa ngi ba si may nuyuwaale suñu grand Balla Gaye 2 maa ngi gis lu neex lim fecc àdduna yëpp bégee ko mais dama tëggal Siteu mais maa ngi damay boobu répété open press ba léegi maa ngi dégg naan tuusu Balla Gaye bi. Balla Gaye kañ la doon bëre Gris Bordeaux xam nga loolu non du sax daaw moo Gris bi passé nii. Fadel yaa ngi jëm ci waaw sonn la rek ay 2 mois la si ginnaaw rek xaw ma waaw 2013 laa tëggal loolu Siteu mook Pam Morlo ba ñuy défilé na ñëpp demaat si YouTube bi seetaan waaw yaa ngi dégg dañuy buñ gisee suñu nawle tëgg lu neex sax bu ñu neexee ñu jël ko tëgg ndax moomuñ ni fi ne ñun déedéet yaa ñi moom fi lañ ko fekk du fi jóg brasal xit tëggkat yëpp xam nañ ko kenn xamul ko keree fi lañ ko fekk kon yow mënoo ne lu ma moom rek laay def ndax boo bu fekkee li nga moom rek ngay def non doo def loolu loolu yaa ngi koy def te dama la tuddal loolu rek mais bari na lu ñuy def loo xam ne fi lañ ko fekk xam nga kon bu ñu gisee ku mel ni tey sax suñu père Adama Ngom tëgg lu neex loolu am nañ droit jël ko mais suñuy yëf la ñuy tëgg ñun yaa ngi dégg parce que ay xale lañ te bëgg nañ wane suñu bopp. ñëwoon ma ci bàkk boobu nga ñëwoon ba nga ne Adama Ngom moom la tëggal kii bàkk ban la. moom rajake jajake jabrake jambax cer jere ke get rajake jajake jabrake jambax cer jere ke get uracacacacacac kindaj saroraki jëreñ loolu daa fees xam nga loolu dafa fees léegi yàlla dafa dogal loolu noonu lépp tëgg bu si nekk rek tëggal naa ko Siteu waaw ñoom ñëpp ay frère lañ ak ay sœur nga jël leen boole leen bu ci nekk def naa ko xaw ma ndax yaa ngi may dégg xaw ma voilà beneen bi gi ndaj damal nga seetaan combat Tidiane Faye waaw loolu moo koy bàkkoo waaw mais te lii nii bëgg moon leeral de mais du dara quoi mais dañuy leeral ne rek ñun buñ gisee géwél tëggalu neex am nañ droit jël ko mais li ñuy tëggal Siteu yàlla day dogal ñun ñoo koy xalaat di ko tëggal muy neex beneen bi nag voilà beneen ban tëggul beneen bi te muy man damaa rey ba man la mooy bi mu naan tëggi kenn non loolu sama xarit boobu sama xarit Abou Salah ak Alsane ak Mama Seck ñooñu loolu ñoo ko tëggal Sidi Diop boobu kii da ci lii de booy ñaar non loolu si wayu Sidi Diop la nekk waaw te boo gisee demee jël ba kaw la non waaw ñoo ngi fi ñooñu c'est la famille ñi ma lay wax ni man déggoo man la pël man lu ma jël kenn du ma wax dara Siteu ngi doog a tuus démb sax lu nit mës a dégg bokk te si musique la ne buñ ko man Siteu du ma ko tëggal lu mbër mës a baaxu parce que yàlla dogal na ay ndaw lañ te am nañ xel di xalaat macha allah te suñu xol déggoo nañ ndax du affaire yi du ay man tëggkat yi fi nekk dañuy mën a tëgg seen mbër mën a bëre yàlla dogal ñu kii mais man Siteu ndeysaan bi ñuy ànd xamul du bëreewul man boobu tëgguma xam nga tey këram gii fii mu ne nii fii baax la woon fii yàgg nañ fi foo guddi ñun ñëpp yàgg nekk nañ booy fii am gel sax ngeen baal ma amoo nekk nga ñëw fii atelier menuisier la woon nijaay Siteu moo fi doon liggéey yaa ngi may dégg. na la ko dégg rek loolu du ma ko dégg. waaw non toog waxtaan jamono jooju néeg sax pour wane la dafa yàgg quoi. néeg amuñu ko atelier menuisier la woon. menuisier seen taabal yooyu ñuy teg taabal yooyu ñun ñi ñëpp yàlla na jàmm jërëjëf Djily léegi nag ñu dugg ci biir combat bi. mu mel fa lañ doon toog di ferek. combat bi dafa xaw a diis ci yow. parce que Siteu dafa toog ci télé bi daal ne Djily Mbacké bu tëggul du ma bëree si. yàlla def mag ñu jóg ñu ñaan di ci nuyu au passage Bira Sène ci compréhension bi mu am xam ni sauver journée bi mooy sauver bisu jàmbaar. mu am compréhension wu dimbali promoteur bi jàpp ci communication bi jàpp ci ba ñuy dindi avant ba nga ñëw bëri si mais combat bi gisoon ci yow tey loolu Siteu tegoon sa bopp tey Djily bu tëggul du ma bëri si nga bëri si tey loolu doon bëreel de. loolu sax dama siy tontu Siteu manqué wul kenn respect
xam nga dépassé wul kenn nit ñi dañoo juum moment boobu dafa tombanteeg Père Bégaay di wax Papa Sow dugal si làmmiñam tamit te moom adversaire u Siteu la looloo tax moom la Siteu doon tontu mais nekkul Siteu doful dina jàpp ko Siteu bu ay làmb weesoo yëpp Père Bira Sène ni jaayam la moom Papa Siteu ñoo doon ànd ci Kaolack mais bëgguñu sax fësal loolu ndax làmb dafa garaaw tey loolu boo fi nekkee sax di ko wax buñ la baalee mën naa Père Bira damay am yéene di ko gërëm ndax dama daan dégg CNG dafa ne ñooñ dañoo xat dañoo sadik mais dama dem ba CNG foo xam ne tëggkatu mbër mosu fa dem ma toog réunion ba pare mu woo ma bureau ñu toog 1 heure de temps di waxtaan yee ma gis ñu baax ñoo xam ne dañoo jox ñu cër te neex nañu waxal quoi dëgëruñ xëy na ñun ñoo moom sport boo xam ne xamuñ ni ñuy waxee ak CNG ba si man loolu dal na ma fii taxaw naa si télé yi naan ajuñu ma xam nga te yàlla xam ne ne erreur moo si am Siteu bi muy wax si plateau bi noonu dafa jàpp ne ajuñu ma man sama jëm bopp mënuñu ma aj daaw ba ren te yëgu ma ko Siteu yëgu loolu am na fu mu fotee quoi moo waral Siteu waxee noonu mais Siteu doful bañ may aj ñi mu war a ñaan nekk foofu ñu may ñaanal muy ñëw di wax te moom mu bëgg non loolu mënul ne dèjà bi mu demee ba xam ne dañ ma aj dafa ñaan yaa may dégg loolu rek la waxewoon nit ñi nañuy bàyyi xel ne lamb du ngénte du ceet lamb du diine du jam lamb affaire fola mais ku daanu rus yaa ngi dégg affaire góor yàlla la quoi Siteu muy man mii boo ma gisee esaat mën naa bërti mais yàlla xam na ne du ma si gis a xool nit diisaay combat bi non si mais li ma leex nii non dama dindi côté boobu lii maa ko bëgg expliquer parce que ñu bëri comprendre uñ Siteu dafa tontu ay kilifaam Siteu dafa waxee nu mu waxeewul te lamb ji passé na képp ku si gisee neneen daal ñoo ngi jégalu si ngàttal Siteu ku ko xam-xam ne nit la bu am yërmande booy bu ndaw la bëreegu fi benn kase bu am doole mais ci diggante bi daf na fi lu ne fondation yi cag-cag yi jàmm gën fii Siteu bu ko neexoon këram gi dafay bàyyi yaayam ak yooyu dem feneen moto pompe yi mais yàlla xam ne ne bu lii lépp weesoo saalam bii du fi toog si suuf lay nekk ak booy moo tax bu wootee muy mel nii ñoo ngi bëgg ñu comprendre loolu rek xam ne làmb boo si nekkee lii ngay tax ak xam nga sa deret tàng ak yooyu looy def nañ lay bàyyi xel mais nit ñi dañuy ñëw làmb mel ni ku nekk si jàkka nan la yaru dafa am mais làmb la lamb la ku daanu rus nañ koy bàyyi xel noonu bu jeexee rek day jeex. ñëwal si diisaay. bu jeexee jeex na dem diisaay combat bi ndax. ñu ngi jëm nag biñ la ñaanalee ba nga ñëw. combat bi sa combat la woon. parce que nag sérieusement ki bàyyi ñëpp ne yow la. gis na ci yow démb de. waaw mais loolu dañ ciy santaat parce que man fii yàgg gis naa fi mbër yi raw Siteu yàgg am ak seen tëggkat yi problème te kenn du si wax tey ñun buñ nekkee booy ndaw mu am tuuti lu am rek ñu bëgg ñu ñëw loolu dañ ciy jàng ñaar. mooy li ñuy def dafa neex man Papa Sow sax daf ma ñaanal bi ma ñaanal noonu parce que moom xam na ne ñoom bis bi ñoom la gën a jege ñoo ta gis bis bi kon ñoom bëgg nañ bis bi neex te jiile bu ñëwul wax dëgg yàlla bis bi du neex voilà kon moom day def lu mu mën pour ma ñëw pour bis bi neex parce que tey Mansour frère am la comme ni nekkee suñ frère na jege foofu ok kon day bëgg bisu Mansour réussir kon moom nu mu mën a def pour ma ñëw da koy def te moom bu xamoon wallaahi la azim Papa Sow dinañ toog moo ko ay yoo xam ne du at yi yëpp moom dina comprendre Siteu mi doon bëreeg moom moo la gën a xam ne bu dul woon moom liñ bokk moo tax ma bàyyi Papa Sow doon si moom Papa Sow démb laa ko mësul faral ci làmb li muy wax nii nag ma la si waree baat yàlla bu Siteu daanati mbër te man Siteu di daan moo ma gënal ay milliards ndax loolu mooy gis nga tey suñ baat yi dafa demee dañoo teel a yeewu bëggee te buñ daanoon Siteu tey heure bii day fekk mooy loolu quoi yàlla tere loolu sag la sant la te soññe la dinañ moo tax ma ne la tëggaguma parce que dama problème bii nii jàppee moo ko problème de ma dama jàpp ne lii lu waroon am na dessin boo xam ne ma dama siy gis après dama siy jàng lu garaaw li ma si jàng mooy xam naa ñoo xamante ne jot naa leen téléphone ñii wax nañ si télé ma gis leen te yaakaaruma woon ne sax ñi ngi may bàyyi xel kon man dinaa gën a assuré li may def bu ma damatee stade ñu mbéj ma sax non du ma fayu mais samay biir sabar ba si déggee lépp lu ma mën pour mu neex dinaa ko def si kàttanu yàlla bis bi mënul diis Fadel keroog si open press bi rek gis naa ndeysaan Siteu wax ba wàcc ñi naan da doon jooy Siteu du génnee ronkoñ Fadel Siteu boo ko kootee di jooy sax ngir bëgg ko de moom day defe ne da nga koy mbalak moom nit boobu la oyof na oyof goo xam ne jàpp ne sax nit da koy war a jooyal Siteu du jooy Siteu ñun ñooy ànd ak moom sax di dem fenn di gis ay action yoo xam ne day daw suñu yaram mais yow booy yërëmtalu sax da lay reetaan ku fi jooy làmb wóor na yàlla après bu ngeen toogaatee fi yow lay kaañoo naan kii da doon jooy kii da doon jooy kooku góor la jàmbaar la du jooy si open press ndax ay nit Siteu première mbapatam yàggul dara deuxième combat Issa Pouye la Balla Gaye ñun lépp fi la ñu fekk fii la rek moom Ibra Fall terrain Sicap
dañu yóbbu ay caméra mbapat laa la wax de premier combat mbapat dañu yóbbu ay caméra yóbbu ay car jëlal ko oto bu ndaw affaire yi neex moo tax ñu ne la cin bu naree neex bu baxee day xeeñ première lambam la am lépp Siteu dafa miin na public miin na lépp mais moom xolam bu rafet mooy tax day xool nit ñi di am yërmande loolu yërmande la voilà. ñëw na diisaayu bis bi diisaayu bis mooy dem gis nañ Djily def lu mës ta def mbaa boog bariwul lu nga koy gis mu def. lan Siteu daan Djily jooy. waaw bis bi diisoon na ci yow parce que dafa mel ne bi Siteu daanee daa am lu la yéene. ok non pour man sax si ay côté 10 sabar yeeg yooyu côté boobu diisoon na si man trop 10 bi mu diis si man mooy ndeysaan Fadel wóor na Serigne Saliou damaa xam sam bopp xam maanaam man bu ñëpp meloon ni man police jaratul muy am si dëkk bi kenn du àtte kenn bu boobaa kenn du xeex kenn du xuloo kenn du liggéey nit kenn du wax lu ñaaw amaana sax booy wax sa bopp sax di wax loolu nit ñi duñ la comprendre mais loolu yàlla xam na ñi ñu xam dëggantaan tamit xam nañ ma jékki-jékki di dugg si YouTube bi di gis ñuy tudd xam nga di ma saaga di dafay affaire da ngay wax sax dinaa sal sax mais nit ñi après yow dañ lay bañ ci saa te yow bañewuñ la loo def mais benn problème bu ndaw la rek ñu bëgg si jaaree xam nga di leen wax ne loolu léegi d'accord nag ñoo tooñ nañ ñu ko jégal te dindi loolu seen xel si ñun meluñu noonu ñun ay nit ñi am yërmaane lañ nit ñi am benn lañ war koo def suñ bopp bokkook ay nit wala ñu jox leen ko toog barki Serigne Bamba li Siteu di dundee si ay millions ñun moom la ñuy dund suñuy junni. mais bëgguñ nit ñi sax duñu gis di bu ñu neexoon nañu ñëpp parce que ay nit a ngi fi chaque jour ñuy def lu ñu leen di jéppee te déranger wu leen. te mais ñun jomb nañ loolu bëgguñ sax nit diñu gis diñu mere moo tax à chaque fois mooy bëgg a expliquer mais du bëri wax du bëgg problème du dara mais nañ xam ne làmb la Fadel démb bu Siteu daan woon barki Serigne Saliou bi ñuy bëri tiituma defuma dara man gisuma sax làmb ji xam na laa doon gis ban dëkk laay dem après bu fii leneen xewee. mais ne wala. ay Somalia xam nga Somalia. wala ay Sierra Leone. ay voilà dëkk yooyu ay Éthiopie. ay Burundi. foofu xiif bu metti bi ne te nit ñi kii foofu fan la. Éthiopie. foofu sax dama naroon barki Serigne Touba bu ñu daanoon Siteu tey du ma nekk jàmm gan mais beneen côté tamit teg naa ko fa mooy ko am éruwaay doo yomba ba max barki sëñ Bamba Farel ñun bu ñuy ñëw si lamb rek yàlla dañu lafal cat ñuy xool fi ñu war a jaar ñu jaar mbër duñu daan ëpp ñu doole ëpp ñu lépp dooñu daan dafa am loolu nag wax la ñu jege dëgg dem nañu xam fi ñuy waxee waaw ñun am na foo xam ne sa fu yomb la jege ñu buñ fa jaaree day leer barki Seera Fall beneen bi tamit ma xam ne man comme dund naa fi loo xamante ne dafa métti comme dund naa fi loo xam ne daf ma métti te nit ñi ngi may yaakaaree ne dama tooñ Papa Sow te donte moom borom baax la mais tooñu ma ko non ma ne papa man ñi ngi ma tooñ ba pare man may dem CNG ñu ku ne di ma tiim di ma yedd si loo xam ne man dafuma dara te samay mbokk nee nañ ma luñ la wax accepté ko faaw ma nangu leen loolu mais man am na yoo xam ne sax barki Seera Fall lambu jaralu ma nit di ma tiim di ma wax loolu mais daf ma koy jaral parce que Siteu bëgguma ko bàyyi mu dam parce que moom mënu ma bàyyi di dam ndax première ba bu bunj bi saabu gersoo daf may gis xam nga mais Fadel bu Siteu daanoon damay am problème ñëpp si man lañ koy tourné parce que li ma def mosuñ gis tëggkat bu mel nii si làmb dañu fàtt Siteu dañuy toog may mbalak naan man ak mbay yow instant bi mooy loolu sama bay rebeeg yooyu cool yi dafa mel ni yaay bëre di ma mbalak quoi ba biñ ne ginnaaw suba la combat bi ñoo ngi nekk si kaw moo koy wax parce que loolu mosul am si làmb te tëggkat tëgg na fi lu ne yaa ngi dégg dañu jaaxle ñu ngi ci biir combat bi sa yaram tàng ba naan Papa Sow maa ngi nii waaw foofu tamit nit ñi dégguñu ma xëy na ñoom ba léegi mooy li ma wax ñoo ngi gis xuloo ma foofu Papa Sow dama ñëw toog CNG Père Birane ma Papa Sow sa mag la sa xarit la na nga ko gërëm bu baax parce que woo na ma sonn si pour nga ñëw léegi nag su ma ñëwee est-ce que du yoon ma jël micro bi comme moom fi mu nekk daa roqi mais moo te mi may dégg ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko maa ngi nii ñëw na pour mu xam ne li mu doon ñaan ma ne ko foofu laa waxee mais après ñëw nañ sax di ma expliquer mais foofu rek laa doon waxee moo tax ma ne ko papa maa ngi nii Fadel lamb bi démb bi diis na mais beneen côté bi eggale wu ma xam nga tax diisul bu Siteu yoroon beege démb Papa Sow du ko daan parce que dama toog ne comme man nii la demee ñëpp nee nañ maa tooñ te man wóor na ma ne tooñu ma léegi yàlla na ma yàlla atte ak Papa Sow sam papa tamit affaire bi jaral ko mu jóge ba Touba ñëw ñu toog di waxtaan mu ne ma Papa Sow nag boo ko lamb jee passé bu nekkee yaa def erreur loolu ma def erreur dimanche lay leer daf ma wax loolu wóor na yàlla ma ne Siteu day am ndam parce que xam naa ne yàlla baax na quoi côté boobu sax jarul ma si xuus ndax mooy loolu. mais dañu gis ci bi ngay woo Papa Sow ñu gis bi nga naan Papa Sow dañuy rendi daan la wala rendi lan la. non ñun sa yaram a tàng boobu. wala boobu da ngaa tuus cuur bi jàpp la nga xamante ni nga la ñun moom Farel
ni ñu noppee nii buñ duggee si fawum góor tamit amul dañoo tuuti amul dañoo néew doole ay gaynde la ñuy doon comme ñëpp dañuy am doole comme ñëpp parce que mooy li ma la wax affaire góor la affaire jàmbaar la te ay tëggkat yu ponko la ngi fi ñu am doole si ta bàyyi ñoo ñëpp ne ma yow mu ndaw mi yaa ma doy non kon man si bëgg-bëgg ak cër damay doon ponkal si moom dafa may jaral ma affronter camion par Serap Fall parce que moom moo ma dund loolu quoi moom mënoon a nekk si signature bi ay tëgg mooy lan 10 minutes ngay tëggal mbër mi dam toogee nee mu des ak ñi muy desal dugg bëre daan moom la mais dafa mel ni sax man la moom tey coow lu am si man rek moom la ndax moom moo ne bu jiilu ñëwul du ma bëre bu jiilu ñëwul du ma dam mënu ma dam te ànduma ak jiili après nit ñi dañuy xalaat su boobaa lan la mais du sax tëgg loolu lu ñu dund si ta dañu ñëwandoo fukki at bokk at lee 10 ans doon ay xale yu ndaw di job di wàcc ba mbër ñëw tëggkat ñëw première lambu si ta arène si man la jógee Matar Ndiaye du ma bàyyi ma fenn sëñ Modou ñaa noonu mu nekkoon combat Marsu Diop ak nu mu tudd sax Bébé Saloum yaa ngi dégg kon kooku leneen moo ñu liyee bu lambu weesoo bu lambu di ñëw tamit bu ñu demee ba moom kenn mënu ko gis mooy li ma la wax man damay xam si li muy nekk yàlla xam ne bu ñu àndee sax foofu fu ay kër maaraam wala dara moom bu defee li muy def bu génnee man lay xoolee bët boobu jiili kaay ma dugg loolu cër la fii mbër yi répété la ñuy gis seen mbër yi ak stade boo fa jógee waatee boo demee di jëli sa reliquat nga fay ne mais man si la seexuñu sax fay gis nga li ma siy daj noonu bul defee ne dërëm la mais yëg-yëg bu ñuy dund la man dama yor xaalis si te jël ko ma yor lasukul mu soxla ko ma jox ko toog moom day yor lasukul ma soxla ko mu jox ma ko toog voilà. léegi nag dëgg Papa Sow. loolu rek laa gën a bëgg sama live instant bi non aw ma numéro mais est-ce que pare nga pour dem seeti Papa Sow. billahi pare naa Papa Sow dafa ma yàgg a bëggal Siteu dafa bëre ak Jos 3 4e combat Papa Sow di bëre ak Tonnerre Siteu moo bëre avant grand combat bi moom sax dafa jum Siteu mi ngi naan sama premier combat Papa Sow moo bëre grand combat bi mais non non loolu 4e combat am la billahi bi Siteu daane te boobu Siteu a ngi jógee si defet ñuy doog a gis defet am te parce que mbapat sax ñun Siteu tàmm nañu defet su may xarit yëpp a ngi nii ñu wër Siteu bi mu duggee si arène Boy Sey lañ gisee defet Siteu si Boy Sey Mame Balla sax ñun ñëw nañ naan daanoo Siteu moo ne daanu naa ki daan Siteu ñu gis ko mbapat ba arène Boy Sey la yaa ngi dégg bi ñëwee di bëre ak kii bi Siteu daanee Jos 3 bi ñu ñibbi dama jabal sabar yi toog xaar Papa Sow ba Papa Sow daan ñi ngi ko teg si benn oto bu ndaw mu ngemb kese solul yére solul tubay ngembam la toogee si kaw oto bi gars yi jaar biir Grand Dakar génnee Demba Diop jël ko ñu per bégaay bi maa ngi topp si ginnaaw oto bi fàtte Siteu barki Serigne Saliou yàgg koo bëgg ay yoon Siteu billaay Siteu wax na ko ay yoon nit ñi nañ bàyyi xel lool Papa Sow ñu mu àndaloon démb amul nit ku ma si gën a bëgg Papa Sow mais mënu ma bàyyi Siteu di dem di ànd ak Papa Sow mais démb laa ko faralul si laay fam di ko ñaanal nee na nag day bàyyi maa ngi koy wax léegi si Grand Yves Papa Sow barki Serigne Bamba ñun say rax ay say ay xarit ñu la bëgg ñoo ngi lay wax ne yow non non gisuñu loolu parce que cër bi nga am si làmb gis nañ ko dëgg la asi bokkul ak Siteu mais liggéey nga démb liggéey boo xam ne bi nga simee ko ñi nga xam ne tey bëgg nañ Siteu ñu si bëri dañoo tiit la kon loolu yow sax njàmbaar la xam nga sa hygiène de vie baax na ñëwaatal làmb am nga si cër fii am na ay roi des arènes yoo xam ne damoon nañ ba fàtte làmb yàlla indiwaat leen bul mës a bàyyi yow jàmbaar nga barki sëñ Fallou yàlla na la yàlla indiwaat xam nga ñëw yàlla may la loo xam ne papa barki Alaaji Fallou maa ngi lay ñaanal yàlla defal la li nga gën a bëgg ci làmb xol laay waxee loolu nag li may wax nii waxuma ko ngir lu neex nit man jàmm gën laa dëkk am nañ ay supporter am nañ mbër bu mat mbër kon man aw ma leneen lu may wër si mbër mais yàlla xam na ne dama la bëgg dëggantaan njaay moo tax problème bi nii sax doon ma métti maanaam non Papa Sow bu xam naa dina mës a tëdd sax gént man nu ma mel si moom quoi billaahi wallaahi mais bul mës a bàyyi ñëwaatal am nga cër si affaire yi ok. bul mës a bàyyi ñëwaatal message la bu jëm ci Papa Sow et puis nañu bañ a xóotal ndax Papa Sow ak Djily jàmm fa am dégg ngeen lim ci wax Siteu bëri na Djily di ko tuusal Papa Sow war a bëre Djily jiital sabari des di xaar Papa Sow loolu bëgg la ak cofeel Papa Sow loolu d'accord ma Papa Sow dese nga ci làmb hygiène de vie bi nga am na xale yoo xam ne sax amuñu ko bi nga sumee koo démb sa benn supporter jéppiwu la liggéey nga bisu ndam nag du bisu ñàkk waaye bisu ñàkk du bisu am démb yàlla day woon ne Siteu moo war a am day am ak lu mën a am day am kon ñëwaatal ci làmb am na ci ñoo xam ne ay xale lan ñu ngi ci làmb ji yow yaa leen man parce que bi nga sumee koo démb kuy tappale du ko am da ngaa liggéey fépp yàlla nag moo ne woon démb da ngay ñàkk sos ko écurie bees xale yi nekk sa ginnaaw déedéet bul bàyyi ñëwal li nekk sa kanam ëpp
ñëwal Jili Mbàkke la. seet si den ko waaw. newoon naa la Siteu mi ngi ñëw mais bii dañ naan papa ñëwal boo ñëwee da ngaa war a ñëw boo ñëwul da ngaa war a ñëw kon papa ñëwal. papa ñëwal. voilà mais non. gërëm suma xarit Seynou Ka 3 morceaux boobu ma sol dem moo ma ko jox ak xaalis bëri na ma damal xam nga di gërëm sama xarit Fallou Koundoul démb xam nga dafa yëkkati otoom bu baax ne ma yow carrément lambeel oto bi maan démb sax lamb ji yëpp xam nga jox ma ko ne ma doxal sa ay soxla lu ma bëgg daf si yëkkati xaalis bëri moom it jox ma bàcc Diop bàcc ma Samba Diop xaalis bëri na nees borom États-Unis yow nee na ma xaalis bëri moom moo jàpp Siteu si loxo yóbbu ko Lamsar ñu ngi lay sant di la gërëm di gërëm sama xarit Libaas barke Serigne Bamba doom day Siteu moom nekk na nit boo xam ne doxul sax si làmb xamul sax làmb mais Siteu moo démb ay tig la daf sonn si di jël alalam di ko def si man di ko def si ñun Libaas maa ngi lay bëggee bu baax kenn du moom Libaas ñu ngi koy sant di gërëm sama gaañ Badagay xam nga Assane bu nees di gërëm ñëpp samay xarit di gërëm sama papa daf na tey Dakar 12 jours te caaxaan génnewu ko Touba néewul sax si affaire làmb yi mais man maa tax 12 jours la fi def si tey sama xarit Koli Faye ndeysaan borom waaw noo garaaw Coly Faye dama ci ñëw tuuti rek Coly Faye li ma koy seddal mooy Coly Faye nit ku baax ku ñàkki ñaan la Coly Faye dama ko fekk jonwaar Coly Faye dafa mën a sonn ci bisu jàmbur te Coly Faye li mu yéene boppam la yéene mbër bu nekk fii parce que waxuma ko rek parce que dafa taxaw damay seetlu man du ma gërëm nit taxaw ma mais Coly Faye bis bu ko yàlla fayee xolam ci làmb wallaahi al-azim lu mbër di lekk dina lekk lu ko raw nit ku déggu la lu mu la bëgg wax dala koy wax pare dafa gëm li muy def aussi li nga wax noonu dama siy dolli dara Coly mooy mbër bi nga xam ne day nekk si état ba sax état am di ko réer xam nga lu tax jàmm nga li muy bëri mbër ku fi am combat Coly dina la jàppale ba nga pare mu dem nekk si lu muy nekk lu mu bëgg si làmb moo ko xam yàlla na ko yàlla defal maanaam jege gu mu ñu jege moom ñëwul rek jege ñu nii loolu démb la ba pare da see dégg lu nekk mais bàyyul moom bu fekkoon bëgguñu te yàlla tax ñun bëgguñu ko te yàlla tax dàkk na mais jaral na ko lépp ñun jaral nañu lépp Coly yàlla na jàmmam yàlla Coly Faye sa mbooy tëggkat sant naa ñëpp dem may dem estar ku si nekk sa yaay non lamba met sa mbooy ku si nekk sa yaay dalaa ngeem bu yàb la ne la moytul mais lamb coow moo bëri nii rek ne la waaw non ñun fat daf nañu fi ay xeexkat man dafa mel ni damaa yàgg xeex estar te 2010 ba léegi keroog laay doog am problème mais dama eggalee rek gërëm bi foogsu pël xaaral ma ñëw pël lii wóor na yàlla bu ngeen ko génnew dinaa mer trop foogsu suma xarit douanier boobu foogsu borom Joal xaalis bi bari na trop foogsu xam nga góor a doomu yaay nees xaalis bari na man lamb ji moom yàlla na coow li man est-ce que du ma xeexaat esaat sax loo ci dolli mel ni Siteu est-ce que du ma xeexaat esaat sax man lii neex na de non dama daan ñëw lamb affaire yi mais lamb ji lépp daan nooy barke sëñ Bamba di gërëm góor a Diop mbokkum yaa mi Balla Seck góor a moom kenn du moom góor a kenn du moom góor a barke sëñ Bamba day dama xët-xët ba boo comprendre sax yow da nga koy mere fekk non moom noonu la mel moom moo mel noonu du bàyyi góor a doomu yaay Balla góor a sama grand maa ngi lay ñaanal baax di gërëm ñi taxaw ni ñëpp ma limee juum bëggee sant xam nga di wax ne Siteu daan Papa Sow dëgg la de champion bu mag la papa mais daan Papa Sow daa am fu mu la war a yóbbu ndax dafa am ñu ko daan ñoo xam ne daanuñu ko rek toog dafa am fu mu leen yóbbu Balla Gaye 2 daa daan Papa Sow dem nekk roi des arènes Modou Lo daa daan Papa Sow donte ñoom ñaar ànd nañ seen lamb sax kenn waratu koo tëdd mais dafa dem nekk roi des arènes Lac de Guiers 2 daa daan Papa Sow gis nga nekk ca kaw Ama Baldé bi mu daanee Papa Sow la dem di bëree ji combat royal kon yow jàppal ne Papa Sow mii nga daan non daan nga ko de mais damal nga suba na nga dem entraîné ji ndax moo la mag téeméeri junni yoon du dara ñun ndam li barke sëñ Bamba kontaan nañ ci ndax buñ ko ñàkkoon suñu àdduna dinañ ci ñàkk lu bëri nañ ci dégg lu ñu métti kon kontaan nañ ci xeebuñu ko rëy na si ñun mais na nga dem xam ne ñi nga war a daan papa moo si gën a ndaw ndax démb taxaw naa ak yow ne la bàyyi naa bëre te am nay supporter mbër la ba léegi nekk na fi kon bu bàyyee bëre mooy ça veut dire que moo ngi jëm mag te bëggul gàcce xam nga mais kon yow na nga xam ne ki nga daan nga koo xam ne moom mi ngi fin de carrière dafa am ñu fi nekk ñun ñooñu lañ soxla nga daanal ñu te ñooñu mën nga leen daan ñi la xamul ñoo la xamul mais ñun xam nañ la bu baax Siteu jugal nga dem uti doole ju bëri nga ñëw li lay topp wallaay la azim bànneex ak naqar suñu borom moo ko yor mais ñun waruñu am naqar Fadel fii mbër yëpp am ay supporter mais Siteu niñ koy supporter xët-xët bi gars yi am si moom loolu amul yow boo xamul sax da nga naan ñi dañoo ëppal wala ñuy yaruwuñ doy waar dina yóbbu juróomi mbir mooy allergie sinusite bopp buy métti bët yu neexul loolu daf koy faj biir buy métti biir buy def ngelaw biir buy yuuxu daf koy faj hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj deret buy yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj
coono bu chronique ak sibiru daf koy faj waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal te du dëgër taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyinde ko moo ci gën